الكريم جلمنا على تغاني بفروض المرسلا. الحمد لله الكريم جلمنا على تغاني بفروض المرسلا. شكرته لأنه خطأني بكبير توبة سرين توبة من قسم تيكي عام وصشن أتم جنة أن يتكيمير أجرم بند كي قابعي نوار طولوك 1888 كي ميلا دي دالنا يواني يتني سنو بروم موكو ومد بأندي كي بارب بي خمال كو يتام ني بارب بو تدل لولي ناك دفكو كو فاي تي جم جنغ خمني جمو نكو كو أك يتي جنغ خمني أمو نكو چموم أك ويتل جنغ خمني بغو نكو كو ويتل لولي كي فين دي موي كيف كما سا ام مارو تار سي جامو يالا با تخلا دد ورب ي خومب ييب غير مانكو ويتال تكتال نالا بارو بوبام بو خامني دينغ كو فا مانا جامو اك كيب كولا فيكسي سي لو امول ген غالانكور لولو تاخ بيغا خامتاني سيرن توبا تابيني سي ديك بي مو دادي واخني شكرته لانه قد ساقني لوطنين ما خاني سانتنا يالا ميمو مات با تابال ما سي بارب بو خامني بيما سي تابي سي لا سما غالانكور ييب دوك fi juma ji nek tay nak fi la borom dekk bi jekk sant bi mu fi accé juma ji nak ne seng tim dekk bepp ci lu tollok juroom ñetti fukki meter ak juroom ben ak lu top te ci ragal yalla rek la yekati ko bu mel ni mu mel kep ku jog jëm ci dekk bi moy li ñeuk def ci xolam ak tewlu ak ko ragne ne barab bi barab bu tedd la barab bu yalla wormal barab bu sakku barkel سيدي عبد الله الباكي واخنا ني ات مي سيرن توبا سانتي دك بي تي ات موم لا ديف خاصيده غو ني واخ مطلب الفوزين ليپ لومو بغ تي دك بي ديف نكو تي خاصيده غوغو داري ولبتو كو ليرال نيمو كو تي بيندي ني لاكو كو يالا ديفالي تي بير خاصيده غوغو ميغي تي توب تابخ توبا غي تي تي بوبو جامونو خامي سغول نخ اك تابخ دنا مانا امام ديت ميغي تي واخ ني واغفر لمن بنوا بناء الرفيع واغفر لمن امرهم به جميعا ñan na la nga djegal mbolomi tabax tabaxam gu yekati ko gi mom sama dekk bi di Touba sen bakar yu djek ak sen bakar yu mujju ñan na la nga djegal mbolem ku luñ ci massa jox ndigal ci tabax gi sen bakar yu djek ak sen bakar yu mujju wali jami' man anum ala bina'iha alladhi bi fadlika ta'ala ñan na la itam nga djegal kep ku luñ ci massa dimbali ci tabax nga xamne ci sa ngeenel la yekati ko bané sen bakar yu djek ak sen bakar yu mujju waxtan wo سيرن عبد الله مين كو ديف تي ان ماتاشين ديبوك 1980 وفي التعلم وفي التعليم خامنا ني تام ني ديكو سيرن توبا دي سانتان دا فا واخني بو نين كو ديفه فلله الحمد بو نين كو ديفوت سونو بوروم دينا واتي مينيف يكو ديف نده ليغي لب يالا نانغو با نوبي تي كيب كو تي فنتي ليغي بي ديغا فنتي ادنا فنتي الاخره ku ci gëna jëf yaay gëna jëm kanam yaay ëpp dara ja ku ci dess gannaaw itam gannaaw ngay dess rek wallahi yaazu billahi lolu serigne fallu wax nako serigne abdul hadd fedd li nako ñu ci tari wi bu di leen da taw la ngay bo bi wax na ci nak ay dess yi baax baax dafa yoon ñu ci la fa yoon ak yi baax baax nak من واحد كيف تقول خليتي ااا كان في سيدي عندي كان في أبي كان في الله خير لا لا ما ورا ما كتنا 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 يوم ما ورا كان في أبي يوم ما ورا كان في الله خير كم من يوم كان اليوم tabdu yoy sunu kilifa yu tedd yoy wax nak warna tax nu dolle sante yalla bu wer bi nga xamantene ba bisub tay ligey jumaa ji ngi koy wote kep ko yakar serigne touba mana jef jembele ko ci juma ji nak moy genn juma ji serigne touba massa santane te lolou serigne abdullah mbake amna lu mu ci wax
tubaamu dafa am luy jóg wax ko wane ko lu ma ta xam la moo di togg toofiit ak dinaam xam la ne xibaarak la ko yemale xam la ne ak fu ñuy mësa dëkk ak koo ma sa jaar moo gàdd naa lanu nekkoon ñoo nga yemale cet day tubaala ma sa mu firi te di ci firnde te dafa tubaa ji bañ koy tudd xam nga ko ak sabax dama dama am ñu jëf ñu ngi jurnde ndaari ñu dim ci yàgg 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 xam ñu ko gànnaar ga mu nekkoon xam ñu ko jelof ga mu nekkoon xatta na rek noonu tubaa la def wala ñu di ci jurnde boo di dafa jay ñu fa def dong yi seen bop ñu réyal baatam tollul ko lu ne yàggale ko foofu waaye jàkka rek jelofa doon def te nit di jaa dafa tawa yëpp ñu ngi jugi kenn ci si jugi ci jumaa ndax dama bokk ci sarti jumaa soo fasee ñu ko bëj soo ko fa def ba tax na bëgg ñu ko def tubaa bi mu fa sooyee dëkk rek la fa def. Dafa wax ne Serigne Touba moom dafa am lu mu jëf wax ko wane ko lu mat a xam la moo di pàggutéefu àddunaam xam le na ne Touba rek la ko yemale xam le na ne ak fu mu mësa dëkk ak fu mu mësa jaar moog gàddinaar yi mu nekkoon ñoom la yemale képp waaye Touba la mësa def muy këram te li ciy firnde tabaxuk Touba gii ba ma koy tudd xamee sagul ak tabax dana mën a amam déet li ciy firnde njaareem gii li mu fay yàgg-yàgg xàmmiwu ko gàddinaar ya mu nekkoon xàmmiwu ko jolof ga mu nekkoon ate rek ne Touba la dëkk te loolu li ciy firnde moo di jàkk jee ñu fa def dongoy ci seen bopp ñu réyal baatam toll ko nu ne yeggale ko foofu waaye jàkk rek la fa doon deflu te mësu caa def dara it lu weesu julli kenn mësu la gis mu julli ci jumaa ndax dafa bokk ci sàttu jumaa foofu sa wut a dëkk doo ko fa def ba tax na deflu wu ko fa Touba gi mu fasa woon a dëkk rek la ko deflu loolu nag li ko gën a firndeel mooy diirub li nga xam ne sëriñ baa ngi ci àll bi mi ngi wax naan rabbistajib wal tukammil maa nawaytu la daa Touba lati bi ko tub naa fii ka bun yaana du aju nag ci taarixu jumaa ji Serigne Touba mi ngi ko santaane ci ama dam sachin atum junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ñeent ci gàddaay yi mu war a tolloog 1925 bi loolu amee jëwriñ yépp ak mboolem taalibe yi wuñu seen yitte jëpp jëme ko ci liggéey bi nekk ci di ci yëngu te booba jamono ja la mu doon naqari naqari ak la mu doon metti metti ak li fi Touba bi doon nekk-nekk ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett yi nga xam ne sase woon nañu ko ci liggéey bi donga yi ëndee nañu ko noo xam ne jéggi ne dayo mujj mu tiital lool Touba bi ndax lemp sax mënuñu ko woon a fayu ci booba jamono loolu tax na lépp loo xam ne jàppoon nañu ne mën naa gàllankoor liggéey bi def nañu ko ba fu seen pexeyam loolu nag am nañ ci ay finde yu wóor yoo xam ne ay bataaxal la yu bàyyi ko woon ci ay administrateur yu nekkoon ci goxi réew mi yu jëm ci seen kilifa gouverneur ndam ñu cay tawat xaalis bu bari bi nga xam ne murti dajale nañu ko ci seeni canton lépp jëm ci liggéeyu jumaay Touba te lemp biñ leen di laaj nanguwuñu koo joxe di ca waxit ne yëngatu boobu buñ ci sàkkul pexe dina suufeel seen baat ci réew mi bi yàlla dogalee Serigne Mahamadou Moustapha Mbacke taxaw ci buntu kër Serigne Touba nekkal ko fi ci ama wam sachin atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk juróom-benn ci gàddaay gi depuis 1927 mu jiite liggéey bi taxaw ci lijjante mbooleem gàllankoor yi nga xam ne amoon na ci boobu jamono bokk na ci teggi jafe-jafe yi buy àddina yi doon bëgg a ënd ci liggéey bi bokk na ci ba tey raay bi mu jëlee njaareem indi ko Touba ngir mbooleem jumtuwaay ñi war a soxlawoo ci tabax bi mën a agsi Touba liggéeyu raay bi def na ñaari at mi ngi àgg bisub gaaw benn panu zul xinadati ama tam sachin atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk juróom ñeent ci gàddaay yi mu war a tolloog 1931 liggéeyu raay boobu nag Serigne Mahamadou Moustapha moo gàddoon la ca war lépp te déggeesul ko def lu mel noonu lul muy buur réew wala borom société ci sawaalu nasachin nag di atum ni ak ñetti téeméer ak juróom fukk ci gàddaay gi depuis janvier 1932 ci la ñu tàmbalee rëdd palangu juma ji ci bisub àjjuma ñu teg ci fukki fan ak ñent ñu tàmbalee gaspondamag bi
bisu tegu xeer wa nak aljuma lon fukki fan jurom ñaar jur khinadati tassek ñaari fan ci wéru février 1932 biñu tambali yëkëti tabax bi ci la guerre bi dik doon lu maasi ci aduna sepp ba waral mu def ab galankor ci gaawuk liggey bi Serigne Abdoulaye Mbacké amna luma leral ci lom dafa wax ni Serigne Mohamed Mustapha taxaway bu ne taxaw nako ci ciono bu ne son nako ci jeuf yu nekki jeuf nako ci ci lu umpul kenn ngir gerbe ko gal koron waye rafet na njort ci nekon biko sama borom dernal bu fekkul mu agit dana gëna sori mi nga xamantene yalla dogal Serigne Mohamed Mustapha waccu liggey ci atum jooni ak ñett témèr ak juroom ben fuk ci gaday gi mu wara tollok 1945 Serigne Fallu wutuko bimu ko wuto niki mo andi won ak magam ju tedd ja rakam yi kenn ku ci ne ak mbollem kilifa yoni ñepp laxsu and ak mom ci te joju mu jite liggey bi taxawuko def ci leppam son ci donga yi ñom itam ñu def ci sen lepp ba bi yalla dogale liggey bi ag mu jite ko disub aljuma fukki fan ak ñent ci muharram ama bassashin depok jurom ñaari fan ci wéru 1963 wali jami'al muslimin ya basir وكسر الرياح هذا البلد ولصاوت في عنا قدير ولتثبتا فيه جماعة تقيم الثروات الخمسة بالياكيم ونجنا من شر هذا الزمن وشر غيره وكل فتن وتقنا شر النصارى واليهود bis bobu nak donon bis bu mag bisu mbek julit ñep rawatina ñaakar Serigne Touba ngir xam guñu xamne juma ji mo gënon dibu Serigne Touba lu mu doon mom la mësti bëgg mom la mësti di ba mu am lolo waral fucci ne ci goxi aduna si mbolo mi bayiko nafa ngir tewé ci bis bob amna nak kaddu yi Serigne Fallu waxon jëme ko ci juma ji muy kaddu yo xamne yu mata fatelikula Serigne bi ci wum sax li tax mu wax lolé waxa ci ma ngi lam yene bu digal nga xamne su worom da ko jox yuma ji waxto wa mu ci geej booba tukki mo tukki won ma lay ci dikal nañ ko fofé ne ko no bëgg nga nga dimbalé ñu lu la gëlé gëy bu dafa déxal la ko ci ba bu sopp ci yew yep ko fa bëgg rek mo bëgg xam ni dafa taw ko xamne dañ koy wul suma ne ko xalis yep ba yi yi yek maay ki ñoko wax mo len dal def ñu den la den rek ndax dama nañ jëbot ak wa ka ak talibé yo xamné la bëgg ñëpp yëri ñi ci do wax soo itam yi ne di kriñu yo sakku sakku do li ma ke dun sakku mo wax li ñu wax rek ne la na la bëgg ñëpp yëri ñi ci Serigne Fallu dafa wax ni Serigne Touba ci bop mo ne gudik nga xamné suñu borom daf ko juma ji waxtu wo mi ngi ci geej gi malaika yi dikal nañu ko fofé ne ko dañu bëgg li nga dimbali ñu ñu liggéey la liggéey bobu defal lako ci barab bu la so ci rew yépp foko bëgge rek bo bëgge sax defal lako tabax bo xamné dañu koy def wurus manu def ko xaaliss lepp malaika yi ñoko ko wax mu ne leen dal doyna sekk rek dama am ak njabo ci wa kër ak talibé yo xamné dama bëgg ñepp jariñu ci te waxtu wowe itam jinne yi dik nañu sakku lolé malaika yi sakku mu wax